Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum am gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñu tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax nag ngeen aimé vidéo bi bu baax a baax maanaam ngeen sem ko tey ñu leen di indil seen ñeenteelu épisode série bii di xale bi ak waa dëkk bi te mu doxe woon ci jëmm jooju ñu naan jëfe yàlla moom moomu di jëfe yàlla ginnaaw bi mu taxawee jàkkaarloo ak buur wax ko kàddu yu rëy yooyu dëggal boppam daal di dëggal wax yooyu nga xamante ne ay nit wax nañ ko jëmale ko ci buur te mu nekkoon ay kàddu yu rëy rëy mu ne buur ñii nag man maa leen di àtte maanaam maay doon seen avocat maa leen di layal te saa boo ma digloo ma wax la liñ la wax fan lañ ko teg noonu buur jaaxle ci jëfe yàlla loolu waaye mu ànd ak xelam ak sagoom ndax jëfe yàlla wax na ko ne damay dégg lépp lu picc di wax dama koy xam ak lu mbaam di ŋaax xëy na kon àtte bi dañ ko nettali maanaam dafa dégg picc wax ko mu daal di koy xam ba tax mu am fit wi waaye jëfe yàlla moom xanaa yebeewu ma nii noonu mu ne ko jëfe yàlla nangu naa nga layal ñii nga wax ne li ñu wax dëgg la te yow dëggal nga ko nangu naa nga layal leen waaye bala nga leen a layal di leen àtte dafa am ñu bokk ci sama njaboot ma tëj leen fi tëj bu yàgg avant may dem ci sama yoon bi fekk na ma tëj leen ñooñu damay wax samay dak ñu jëli leen indi leen ci pénc mi soo ma àttalee ñooñu àtte bu normal dinaa la bàyyi nga layal ñii nga wax ne li ñu wax dëgg la te yow nga dëggal ko àtte bi nag su baaxul dama lay rendi duma xaar sax ngay àtte ñii rendi leen ñoom ñii ndax li ñu wax amuñu ci dara lu leen leer yow mi leen di jëlal kàddu di leen layal amoo ci dara lu la leer noonu jëfe yàlla daan ne buur yónnil sa ay dak ñu dem indi ñooñu ngay wax su ñëwee ma àtte leen su ko defee ma mën a jëlal ñii nga xamante ne maa leen war a jëlal lay wax la li ñu wax fan lañ ko teg noonu buur daal di fettasu benn dagam ne ko demal ca kaso ba famille tabara bi nga xamante ne jàpp nañ leen tëj leen nga indi leen noonu tamit dag bi gaaw waaxu mbooloo mi sonn nañ loolu ku nekk di yëgati say tànk ak di lembartiku ndax toogaay bi yàgg na ndax togg nañ fa benn fan ba fanaan fa ba xëyaat suba àtte boobu nar a nekkaat di yendu ndax am na ñeneen ñu war a indi ñu dugg ci àtte bi noonu nag la dag bi mooy garde-corps bi daal di daw indi famille boobu nga xamante ne tëj nañ leen fa ab diir bu yàgg ci ay kàddu yu ñu waxoon buur ñooñu bi ñu ñëwee daal di toog ci kanamu buur nag daal ne jëfe yàlla ñett ñii laa bëgg nga àtte leen soo leen àttee ba pare nga doog di jàll si ci ñooñu nga wax ne da nga leen jëlal lay noonu jëfe yàlla daal di jàkkaarloog Masamba Tabara mooy kilifa kër ga ndax ak famille lëmb la yaay ak doom ak borom kër ga di seen papa noonu jëfe yàlla daane ko góor gi lan moo la indi ci buur ba mu tëj la ci kaso bi góor googu daan ne ko man de damaa xëyoon namm buur gëj a gisanteeg moom man ne naa ñëw seet si ko nemmeeku ko ba xam nu wér gu yaramam def bi ma ñëwee daal di koy nuyu mu ne ma na nga def ma daal di koy tontu daan ne ko bañ dëgg bëgg fitna loolu de laa ko wax mu daal di fettasu ay dagam daal di may yóbbu daal di may tëj diir bu yàgg ba tey maa ngi ci koso bi samay doom ci ginnaaw bi lañ ma ci fekk ak samay soxna mu ne ko loolu rek la buur tëjee
mu ne ko loolu la ma buur tëjee. jëfe yàlla daal di ree yëngal bopp bi ndeysaan daan ne yow soxna si muy jobbe mii nag bokkut ak jobbe mi nga xamante ne mooy yaayu jëfe yàlla. mu ne ko soxna si Tabara yow lan moo tax buur tëj la. mu ne ko man de dama toog sama kër diir bu yàgg gisuma sama borom kër jóge ci buur te tàggu woon na ma ne ma day nemmeeku buur. noonu nag bi ma toogee toogaay bi yàgg gisuma ko ma ne naa jug nemmeeku ko ba xam fan la nekk ndax toogaay bi yàgg na te gisuma ko. bi ma ñëwee ci kër buur laajte ñu ne ma buur tëj na ko. bi ma demee nuyu buur pour waxtaan ak moom ak lu tax mu tëj ko bi mu ne maa na nga def ma ne ko maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. noonu buur daal di fettasu benn dagam ne jël leen ko mu fekk ci jëkkëram ca koso ba. loolu de lañ ma tëjee. mu ne ko loolu tamit lañ la tëjee yow. mu ne ko waaw. mu ne ko baax na. mu ne ko gone gi yow lan moo tax buur tëj la. mu ne ko man de sama yaay ginnaaw bi mu gisut sama baay ba ne day ñëw ci pénc mi laajte ko bi ma toogee lu yàgg gisuma sama yaay gisuma sama baay laan ne naa ñëw xool ba xam lan moo leen téye ci pénc mi. bi ma ñëwee daal di laajte ci pénc mi laaj sama yaay ak sama baay ñu daal di may wax ne buur tëj na sa yaay ak sa baay. noonu ma daal di jaaxle daal di dem ci buur nuyu ko pour laaj ko lan moo tax mu tëj leen. bi ma ko joxee loxo sukk daal di koy nuyu mu ne ma naka nga def. ma ne ko maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. noonu buur daal di fettasu benn dagam daan ne ko jëlal gone gi nga yóbbu ko mu fekk ji baayam ak yaayam ca koso ba. man de loolu moom mu dugal ci koso bi. noonu jëfe yàlla daal di reetaan daal di siggi jàkkaarloog buur daan ne ko buur mën naa laa laaj. buur daan ne ko loo bëggoon a laaj. mu ne ko buur fan mooy kërub dëgg. buur daan ne kërub dëgg mooy bàmmeel moom la ñu woowee këru dëgg gi te moom rek moo wóor ndax kër yi yépp dañ cee dëkkandiku nii rek mais bàmmeel mooy suñu kër gi ñu war a dëkk. mu ne ko buur ndax bëgg ngaa fanaan ci sa kërub dëgg googu tey jii ci guddi. buur daan ne ko déedéet mukk man kay jëfe yàlla ñaanal ma gudd fan. noonu jëfe yàlla daan ne ko buur baatub dëgg googu laa bëgg nga taxaw ci def ci ak seetlu nga àtte sa bopp. noonu buur daan ne yàgg ba mu yàgg mbooloo mi ku nekk di wokkante mu daan ne kon daf ma jubloo wax ne moo ngi bañ a dee moo tax mu wax ma ne maa ngi bañ dëgg. mu ne ko ndokk buur tegal foofu sa baaraam après ma ñëw leeral la. daan ne ko buur fitna bi ngay daj ak coono yi toog ci sa njoogaan gi fanaan ci ñu xëy suba nga sonn loolu dajale waa dëkk bi pour jël ay nit ñoo xamante ne gis nga ne yow ay musiba la ci sa biir dëkk bi nga bëgg leen a rendi. fitna yooyu ngay daj lan moo ko waral. mu ne ko xanaa liggéey ci sama dëkk maam bii nga xamante ne sama baay yor na ko anam yi mu waree ba mu ñëw ci sama ay loxo. bépp liggéey bu ma mën a def bu koy jagal fitna bu mu mënte àndal dina ma ko jaral. mu ne ko buur tegaatal foofu sa baaraam nga defaat jàngat ci baatub liggéey boobu ak fitna yi ngay daj. buur daal di taxaw daal ne yàgg waxul di xool jëfe yàlla ndax moom xam na li ko jëfe yàlla jubloo wax. mbooloo mi tamit commencé di wokkante. noonu jëfe yàlla daane ko buur ñii de seenu àtte defe naa ne am na ay gone yoo xamante ne ñoom ci mbooloo mi soo leen woowoon sax ñu àtteel la famille bi. ne ko gis nga ñoo ngi bañ dëgg giñ la wax mooy ñoo ngi bañ a dee ndax kenn bëggut a dee ci jamono yi ñu toll ak dund gi ni mu neexee ak sa nguur gi ni mu neexee. buur daal di d'accord daal di yëngal bopp bi. noonu mu ne ko bëgg fitna gi mooy liggéey maanaam daf laa jubloo wax ne moo ngi bëgg liggéey pour am alal pour dimbali ay mbokkam ndax xam nga ne liggéey fitna dëggantaan moo koy def. moo tax mu wax la ne maa ngi bëgg fitna. bañ dëgg di bëgg fitna mooy firi bañ a dee ak di bëgg liggéey. noonu mbooloo mi yépp nag commencé di wokkante commencé di déeyante naan jëfe yàlla de yay na buur. ñi naan xale bii jommal nañu xale bii de ñett ñee mu wax ne dina leen àtte de dina leen layal. noonu mbooloo mi commencé wokkante buur tamit daal di d'accord automatiquement. noonu buur daane ko jëfe yàlla sa àtte jaar na yoon loolu sax waaye nangu naa kon
pour nga àtte ñett ñooñu nga wax ne yaa leen di jëlal seen lay. noonu jëfe yàlla daal di wax ñett ñooñu daal di ne jug leen ngeen dem ngeen toogi ci kanamu buur pour ñu jugee foofu nga xamante ne fa lañ war a daggee bopp yi. noonu tamit la ñett ñooñu daal di jug daal di ñëw ci kanamu buur daal di toog. jëfe yàlla moom moo ngi taxaw fa mu taxaw ca ginnaaw muy fañ war a daggee bopp yi di wax ca kaw nag ñëpp di dégg. noonu jëfe yàlla daal ne yow mi nga xamante ne yaa wax ne cere ji jabari buur moo ko togg te setul fan nga ko teg. mu ne ko damaa gis ne cere ji mooñ bi ak defar bi dafa des loolu sax ma gis tamit ñeex mi oyof toll te ñeex mi biñ ko sottee ci cere ji taawul ci kaw maanaam ñeex mi lépp dafa wàcc jëm ci suuf bënn cere ji daal di jàll ci taatu bool bi. loolu nag dafa nekk ay signes yuy wane ne ki togg boobu setul maanaam am na sobe bu nekk ci yaramam ba tax na mu tàyyeel loolu ci ab toggam. noonu jëfe yàlla daane ko buur dégg nga li mu wax. mu ne ko waaw. mu ne ko ndax ànd nga ci. buur daane ko waaw ndax yàgg naa di ko dégg ci samay maam ñu ma koy nettali ci jamono ya ma nekkee gone. noonu mu ne ko kon foofu jërul ma la ci leeral lu bari comme que d'accord nga te yàgg nga ko dégg comme ni ma ko déggee man mi nga xamante ne yaa ma jiitu ci àdduna. kon dañuy jàll ci ki nga xamante ne moo wax ne yàpp bi yàpp xaj la. noonu jëfe yàlla daal na jëmm jooju yow lan moo tax nga ne yàpp bi yàpp xaj la. mu ne ko xam nga ne man bi ma duggee ci jullit gi yàggul bi ma tuubee dugg ci jullit yàggul yàpp yu bari daganoon na ci sama diine yi ma bokkoon ba ci yàpp xaj. jamono yooyu nga xamante ne nekkuma jullit yàpp yépp daganoon ci man maanaam diine gi ma bokkoon ñu daganal ko. damaa gis ne yàpp xaj gerees gi kaw lay féete maanaam moo jiitu ndawal li soo lekkee gerees gi ba pare doog di jàll ci biir ndawal li. yàpp xar tamit ginnaaw bi mu tuubee ba commencé koo lekk damaa gis ne ndawal gi moo jiitu ci kaw gerees gi daal di féete ci suuf muy yàpp xar yàpp nag ak yeneen yi nga xamante ne jullit daf koy dundee tamu dagan yooyu yépp gerees gi ci côté yax bi lay tafu maanaam ci yax ba lay féete ndawal gi mooy jiitu. waaye yàpp xaj daal moom ci kaw lay gerees gi di féete yax bi moom ndawal gi ñooy tegalantoo. noonu buur daan na ko dégg nga li mu wax xam nga ne kii li mu wax yéenwul maanaa man jullit xàqan mu taxaw ne man sama kër dañ fay togg yàpp xaj li mu wax nii amu ci benn xam-xam nu mu layee ba génn ci dong lay xool. noonu jëfe yàlla daane ko buur may ma. mu ne ko ana sa sàmm bi nga xamante ne moo yor sa gétt gi di la jox xar yi ak nag yi nga xamante ne moom la ñu togg. noonu buur daal di fettasu sàmm bi ndax ma ngi woon ci biir mbooloo ma ci woote ba. sàmm bi cug taxaw. noonu buur daane ko démb bi ma amee gan ba yónnee pour nga joxe xar mu ñu rey terale leen ko ñaari xar joxoo leen ñaari xar pour ñu indi ko. noonu pël bi daane ko aha kay ñaari xar laa leen jox waaye buur ñett ñooñu kenn ki li mu wax dëgg la de. xam nga man dama yoroon ab benn xar bu ëmb ak benn xaj bu ëmb. jamono yooyu nag su may sàmbi duma leen yóbbu dama leen di bàyyi ci kër gi ndax ñoom ñaar dañoo ëmb ba 10 te suñ ñëwee dañ may tàddeel ndax damay yéex a ñibbisi ndax seen dox day yéex ba tax na ma bàyyi leen ca kër ga. noonu sama ginnaaw bi ma demee sàmbi xar mi daal di am doom xaj bi daal di am doom ñoom ñaar ñoo bokk benn bis duñ amandoo doom te ñoo bokkoon fenn fu ma leen teg ndax xaj bi moo loon garde xar mi. noonu tamit xar mi bi mu amee doom daal di gaañu moom yaay ji daal di fi bàyyi doom ji. noonu tamit xaj bi mu amee doom ji bi mu juddoo daf daal di dee yaay ji di dund. noonu xaj bi am soowam bari na te war naa nàmpal waaye xar mu ndaw mi tamit xiif na te bëgg naa nàmp te yaayam dee na. xaj bi tamit bëgg naa nàmpal te doom ji dee na. xar mi noonu la demee ci xaj bi commencé di nàmp xaj bi tamit bàyyi ko noonu la nàmpoo ba suur. man nag ginnaaw bi ma sàmbee ba ñibbisi bi ma ñëwee sax fekk naa xar mi xiifaat ba commencé di nàmpaat. bi ma ñëwee nag laa leen tàqale daal di jël xar mi commencé di ko sol meewum xar. xam naa looloo tax xar mi rax tuuti xaj waaye xam naa bariwul ndax benn yoon boobu kese la tuuti xaj rek la rax. noonu buur daal di jël loxo bi daal di koy teg ci bopp bi daal di ma ne ku jaaxle. noonu mu daan ne pël bi toogal pël bi daal di toog
mu ne jëfe yàlla jàllal ci keneen. jëfe yàlla daane ko kon man jërul foofu ma ciy wax dara. mu ne ko yow kay amoo loo ciy waxaat ndax pël bi wax na lépp, waaye kii nga xamante ne nee na man doomi njaaloo laa, maanaam nekkuma doomi yoon, laa bëgg nga lijjantil ma ko ak li mu wax fan la ko teg. noonu jëfe yàlla daal di wax jëmm jooju ne ko yow fan nga teg ne buur mii di buur Jédd nekk buuru Mbéex ñépp xam ko, nga taxaw daal ne du doomi yoon, fan nga ko teg. noonu kilifa googu daal di wax ne buur dama gis ne bi ñu ñëwee ñoo ngi ko fekk ci état bu doy waar, ndax ñoo ngi ko fekk mu mer loolu ba futtu. bi ñu ñëwee jox ko loxo, mer gu mu mer tax na mu jox ñu ay cetu baaraam, maanaam ñàkkal ñu fayda, doyadil ñu ci kanamu nit ñi, nuyu boo xamante ne baaraam yim ñu jox matul, ay ceti baaraam rek la ñuy jox. te loolu yàgg naa dégg ci samay maam ñu naan koo xamante ne matul doomi njaaloo la, maanaam ak juddoom baaxul, ku mu gis du ko mën a nuyu bu baax ndax ñàkk matam. ba tax na su lay jox loxo du la jox ay loxo yu mat, ay cetal baaraam la lay jox. foofu laa ko teg ndax bi ñu ñëwee ay ceti baaraam la ñuy jox. loolu tax na ma xam ne buur bii du doomu yoon. noonu buur daan ne ko kii li mu wax moom amul dara loo ko layal, ndax dara mënta wax ba duma ko rey. soo ko layaloon lay jub sax dama koy rendi. jëfe yàlla daane ko buur duma la laaj sa baay ndax xam naa ne nguuram nga yor, ndax sa yaay mu ngi dund ba tey. buur daal di geesu yaayam ne ko sama yaaya ngi ne doy na ma seede, ndax sëyin bu rafet la sëy sama kër baay, te bi muy am fukki at ak juróom la sëy si ci sama kër baay, bi may juddu tamit mu ngi sëy ak sama baay. kon man nan laa mën a nekkee doomi njaaloo, nan laa mën a nekkee buur bu matul. noonu yaay ji daal di jug taxaw, muy yaay buur ndeysaan, daal di jël musóor gi mu yoroon taf ko ci kanam gi, jooy ba sonn, daal di dindi musóor gi. noonu buur jaaxle di xool yaay ji muy jooy. noonu buur daane ko yaay lan moo xew. mu ne ko ah ñii kat damaa xam ne li ñu wax duma ko weddi, maanaam mën naa koo dëggal, ndax am na ay jamono yu yàgg man ak sa papa bi ñuy dund, boobu fekk na ma sëy si, amuguma doom, dund nañu yàgg te awma doom. benn bis ci jamono yi nga xamante ne jamono dafa naqari, boobu jamono neexeewul nii comme yow ni sa jamono neexee, xar yi, gétt yi, xaalis bi lépp wër la, boobu jamono neexeewul noonu, donte sa baay moo nekkoon buur. sa baay boobu bi mu demee ba mbir mi dëgër ci moom loolu, ba ak dundam commencé jeex, ak njëlam commencé di manqué, dëkk bi tamit naat gi commencé di wàññeeko bu baax a baax. noonu la daal di demee daal di def li ñuy wax jéggaane, maanaam dem wayaani ci yeneen buur yi nga xamante ne ñoo ko tane, pour su demee ci buur yooyu ñu jàppale ko ci li nga xamante ne mooy ci dëkkam boobu ba mën a développé. demoon googu mu demoon ci wayaasam boobu di ñaani moo waral dëkk bi naat nii, ndax ginnaaw bi mu demee ba ñëw indaale na xéewal gu bari, ba tax na bi nga juddoo yow mu gaañu nga dond ko, alal ji bari ci sa côté. ne ko jamono yooyu bi mu demee jéggaani def na fa ay weer. man nag benn surga bu nekkoon ci kër gi, surga nag mooy ab mbindaan ci gàttal, waaye mbindaan mu góor la woon. benn surgaam bu mu nekkaloon jege ko loolu, ginnaaw bu mu demee mu dénk surga bi lépp. man maa ngi fàttaliku benn bis muy taw bu metti, taw bi metti loolu. man bi ma duggee ci kër gi ma daw dugg ci néeg surga ba, ndax ragal naa di dem sama néeg, ndax man kese ñemewuma fa. bi ma duggee ci néeg surga bi toog ak moom ñuy waxtaan ba mu yàgg, waaye sama doom Jédd suur boobu saytaane man na ma. noonu la ma saytaane manee ba noonu laa njaaloo ak kooku nga xamante ne mooy surga bi ci bis boobu muy tawee taw bu metti bi, te jamono yooyu fekk na sa baay nekku fi. ginnaaw bi nag bi njaaloo ba pare ba ma réccu moom mu réccu, ci ginnaaw bi laa nëbbu loolu waxuma ko kenn ba ni sa baay tukkee ba ñibbisi. bi sa baay tukkee ba ñibbisi benn yoon lañ séq, ma sentir ak wér-gu-yaram, si laa seetloo sama bopp ñu xamal ma ne dama ëmb. noonu buur daal di jaaxle, waaye mu mere yaay ji waaye fesalu ko. noonu yaay ji daal di toog, buur daal di jàkkaarloo ak jëfe yàlla daa ne ko dégg nga de, sa yaay bopp de moo jug wax lii, xanaa kon kii ab deram set na. mu ne ko wicc sax jëfe yàlla, kii kay ab deram dafa set loolu. noonu buur daal na leen comme yéen ñett
seen yoon nekkul ci dëkk bi da ngeen ñëwoon pour àtte leen jóge dëkk pour ñëw ñu àtte leen duma leen fi yàggal ginnaaw bi ma leen fi tëjee diir bu yàgg bi maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax ndax gis naa ne bi ñu leen àttee defoo leen dara daa di fett su ñaari dagam daan ne ko ànd ak ñi nga dem ca gétt ga nga ànd ak sàmm bi ñu jox leen ku nekk fukki xar ak fukki bëy ñu jiital ko ñu dem ñibbi man maa leen ko jéggaloo yéen man ngeen a yeweeku jërul ma leen yàggal saa su mbir mi weesoo ba ngeen yëg ne weesu na soo leen ñëwee àtte bi leen fi indi woon dinañ leen ko àtte insha allahu rabbi noonu ñett ñooñu daal di jug ànd ak benn dag ak sàmm bi ñu dem ca gétt ga ñu defee ko comme niñ leen ko waxee jox leen ku nekk fukki xar ak fukki bëy ñu jiital ko daal dem ñibbi noonu tamit buur jàkkaarloog jëfe yàlla di ko xool yéemu loolu ndax jëfe yàlla ñi mu àtteel ñépp a set kon buur xam na ne jëfe yàlla su jugee ci boppam pour àtte boppam xanaa kon jëfe yàlla yaakaar naa dina sedde noonu buur xam ne moom amatul droit wala ndigal di rey jëfe yàlla ndax moom suñ ko tegee ci yoon wóorta nekk buur ndax ki nga xamante ne mooy buuru dëkk bi nekkul baayam surga ba moo nekk baayam kon baayam jooju daal amul doom ba ni mu faatoo kon nguur gi suñ doon ko topp ay rakki baayam ñoo ko war a yor kon buur xam na ne jamono ji amatul benn ndigal pour rey kenn ci dëkk ba kon jëfe yàlla daal dina mucc waaye buur waa dëkk bi jox nañ ko cër ba pare ak bopp noonu la buur daal di waxee ne yéen mbooloo mi dama bëgg soo leen d'accordee ci jëfe yàlla mu nekk buurub dëkk bi maanaam mu jiite leen yéen ñëpp dama bëgg ngeen yëkkati seen loxo képp koo xamante ne d'accordut nag nga bank sa loxo bul ko yëkkati waaye buur bi mu waxee loolu mbooloo mi yépp yëkkati seen loxo kenn desul ñoom ñëpp am na ñoo xamante ne dañoo yëkkati seeni loxo ba téye seeni loxoy doom donte ay liir lañ ñu téye seeni loxoy doom yëkkati ko ngir ànd ci jëfe yàlla nekk buur boobu daal di wàcc buur tamit bi mu xoolee gis na ne kenn desul ñëpp a yëkkati seen loxo noonu buur daane ko jëfe yàlla gis nga waa dëkk bi niñ la joxee bopp ñëpp bëgg nañ nga nekk buuru dëkk bi man nag sama ay rakki papa gisuma ku ci mën a yor dëkk bi te ku ko ci yor danga koy yàq man nag comme que ci dëgg laa ànd ak ñoom ba heure bii xam nañ ne man waruma toog buur kon damay wéyal sama dëgg ànd ak sama ngor wàcc nguur gi comme que ñoom ànd nañ ak yow pour nga jiite leen donte dëkkoo ci dëkk bi waaye ñoom nangu nañ nga daal di toog nekk buur jiite dëkk bi noonu jëfe yàlla daal di bëgg a jël kàddu daal di tàllal ay loxoom dem bay wax ak buur noonu tamit bi mu tàllalee loxoom dem bay wax yaayam daal di koy fettasu yuuxu ci turam noonu jëfe yàlla daal di geesu yaayam daal di jéggat ci biir mbooloo mi daal di dem ba fa yaayam nekk daal di sëgg noonu yaayam tamit sëgg ci noppi jëfe yàlla yi di ko dee ñoom ñaar ñuy waxtaan jëfe yàlla di yëngal bopp bi naan ko waaw waxtaan nañ ab diir bu yàgg jëfe yàlla daal di siggi ñëwaat ca ba fa mu taxawoon daal di taxawaat daal ne buur waa dëkk bi gis naa ni ngeen ma joxee bopp gis naa ni nga xamante ne amee ngeen ko yéene pour ma nekk seen kilifa waaye dama jot ndigal ci sama yaay ndax sama yaay nee na dama ko tàggu woon pour liggéey tàgguma ko woon pour wax ko ne dama bëgg a dooni buur ndax sama baay métier mi mu laan liggéey te ma tàggu sama yaay ne moom laay defi ba taxoon ma génn suñu kër ba agsi ci dëkk bi métier moomu jàngaguma ci dara sama yaay nag nee na ma dem eggale sama njàng moomu waaye man nekk ma koo xamante ne dama war a toog di doon buur ci dëkk bii nga xamante ne mooy mbéex noonu Kéba daal di koy fetasu Kéba mooy sàcc bu mag bi daan ne ko jëfe yàlla man mii mën naa laa jàngal sàcc man ak ñi ma àndal bëgg naa bokk ci ñi nga xamante ne sàcc googu nga wax ne sa baay da daan ko def te nga koy jàngi man bëgg naa la koo jàngal ak ñii ma àndal ndax ji nga ñu ngor ndax keroog buur ba mu la waxee mu tëj ñu wala ñu rey ñu danga ne ko nañ ñu tëj te xam nga ne sàcc moom baaxul cim réew sàcc dañ koo war a rey surtout ku sàcc lu man ñeent fukki at te jàpp ñu ko kooku suñ ko jàppee waruñu ko faa bàyyi waaye yow yaa sàkku ci ñun ak njéggal bañ jéggal ñu tëj ñu kon ngor googu nga ñu ji man mii di Kéba ak ñi ma àndal dinañ la jàngal sàcc ba nga man sàcc loolu comme ni ko sa baay manee woon noonu jëfe yàlla daal leen di wax waaw baax na dégg naa li ngeen wax
léegi da ngeen may bàyyi comme que fu mu toll nii xam naa leen te am naa leen léegi kon da ngeen may bàyyi ma dem wëri ku ma jàngal xalam ba pare su ma demee ba wëri ko ba gis ko su ma ñëwee ci yéen ngeen jàngal ma sàcc après ma jàngi ji xalam wala ma jàngi xalam ba pare ñëw ci yéen ngeen jàngal ma sàcc. noonu Kéba daane ko waaw baax na. noonu buur daane ko jëfe yàlla kon doo jël nguur gi. mu ne ko buur sama yaay moo ma jox ndigal te sama yaay moo ma gënal lépp lu ma am ndax sama baay fekkantewu ma ak moom dara ci àdduna bi ma juddoo yaay rek laa xam boobu ba léegi sama yaay moo ma yor moo ma yar mat ma ndey mat ma baay kon du ma mas a teggi ay ndigalam. noonu buur daane ko li nga wax de dëgg la waaye xanaa dinga ma nangul leen. mu ne ko mooy lan. mu ne ko nga toog ci dëkk bii lu mat fukki fan ak juróom-ñett ma gane la soo demee ba ñibbi jot ma jox la yóbbal jox la sërica. noonu jëfe yàlla daal di xool yaayam daan ne ko waaw. jëfe yàlla tamit daal di d'accord daan ne ko waaw baax na dégg naa li nga wax dinañ la defal loolu insha allah. noonu la buur waxee mbooloo mi mu tas mbooloo mi tamit tas ku nekk naan ay jëfe yàlla mi xale bii daal yàlla bëgg na ko. ñenn ñaan yaayam de waxoon na ko ndax buur yaayam waxoon na ko su soobee yàlla di nga ci man dara su soobul yàlla doo ci man dara te buur meram tolloon na foo xamante ne daloon dëgëranteeg bopp ci li nga xamante ne ci ay loxo yàlla lañ ko teg waaye yàlla wan na ko boppam. ñenn ñi yéene ko buur ñenn ñi yéene wuñ ko buur ñi ko yéene nag fanaan giñ fa fanaan sonn gi ak coono yi tax na seen xol bon ci buur ba gàcce googu daal ñu yéene ko waaye jëfe yàlla noonu la nekkee ca dëkk ba buur dugal ko ca biir pale ba muy fam la nekk buur daal di jël lalam bu mag bi defar ko ba mu jekk jox ko jëfe yàlla bañoon na waaye buur a ko sàkku ñaan di ko baab ba jëfe yàlla nangu. noonu tamit buur daal di jël njoogaanam teg ko ci wetu lal bi toog ci jëfe yàlla toog ci kaw lalu buur bi. noonu tamit la buur daal di woowee ki nga xamante ne mooy Linguère bi mu woowee Linguère tiit loolu ndax dafa jàpp ne jëfe yàlla jamono jooju boole na ko ak buur te fekk na jëfe yàlla moom booleegu ko. Linguère bi mu ñëwee daal di nuyoo daal di sukk jox cër loolu jëfe yàlla ndax jamono ji buur toppeetu dara jëfe yàlla ngir kemtaan yi mu wane ci pénc ma. noonu jëfe yàlla daane ko Linguère yow après soxla naa la waxtaan. noonu Linguère daane ko waaw baax na. buur daane ko xam nga ne soxna Jobbe mii di yaayu jëfe yàlla moo la ëpp ay fan maanaam moo la mag te tamit jamono jii ñu nekk moo la gën a kawe fuuf ci man ci samay bët. dama bëgg sa néeg boobu lal bi nga defar ko ba mu jekk nga jox ko soxna Jobbe mu tëdd ci kaw yow nga lal ci suuf nga fanaan fi te soxna Jobbe tëdd ci kaw ndax soxna Jobbe kat ëpp naa bokk ak moom ab lal. noonu Linguère waaxu dem defar néegam cuuraay ko lalam daal di woo Jobbe mi nga xamante ne mooy yaay jëfe yàlla mu tëdd ci kaw moom mu lal ci suuf tëdd fa. buur tamit noonu lay tëddee ci njoogaan gi jëfe yàlla di tëddee ci kaw lal bi. noonu lañ demee ba fukki fan ak juróom-ñett yi mat toujours ñu rayal jëfe yàlla fukki xar ak juróom-ñett bis bu set tamit ñu rayal ko fukki ginaar ak juróom-ñett fukki bëy ak juróom-ñett dëkk ba neex loolu xam ne jur gu bari wàññeeku na ci ganaleeg jëfe yàlla boobu. biñ demee ba ñibbi jot tamit buur daal leen di jox yóbbal bi mu leen joxee yóbbal lu ci mel ne ay nag ak i xar jëfe yàlla jël lépp teg ko ci loxo yaayam ne ko demal ak moom ca dëkk ba man damay wëyal sama yoon ma dem jàngi métier mi nga xamante ne tàggu naa la ko te sama baay loolu la laan métier woo. noonu yaayam daal di koy dellu ñaanalaat foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. noonu jëfe yàlla daal ni ko amin wëyal ab yoonam. yaay ji noonu la jiitalee ay xaram ànd ak i mbokkam daal di dellu ca dëkk ya mu jóge woon ñay dellu kàngaarloo moom moomu di Jobbe dellu nduluñ yóbbu ci sëricey buur bi. noonu tamit jëfe yàlla wéyal na ab yoonam dem na di wëri ku ko jàngal xalam ndax am na ñu ko war a jàngal sàcc muy Kéba ak Bakary ak Baxoyoxo moom mu bàyyi ca dëkk boobu ñu delloowaat leen ca kaso ba. noonu bu mu doxee ci àll bi romb dëkk boobu dox lu tolloog benn fan ci ñaareelu fan bi mu jub ab benn dëkk bi mu demee ba jub dëkk boobu taseeg benn paa bu màgget bu bokkut ak paa bam njëkkoon a taseel muy paa bi nga xamante ne moo ko jaayoon baadi ak paa bi mu taseel bokkuñu. jëfe yàlla daal di koy romb daal di koy nuyu paa boobu daal di koy fay daane ko xale bi kaay
jëfe yàlla daal dëpp mu ne ko yow foo jëm mu ne ko man de damay wër ku ma jàngal xalam mu ne ko ku la jàngal xalam jamono yii lan moo tax ngay jàng xalam mu ne ko sama baay moo yoroon ñaari métier te doom bu ne tëweenu baayam moo war a raq ndigam ma ne naa jóg jàng métier yi nga xamante ne sama baay moom la daan métier woo ngir ma man koo dondu gu jaar yoon mu ne ko beneen métier bi ban métier la mu ne ko sàcc waaye sàcc jamono yi am naa ñu ma ko jàngal xalam laay wër ku ma ko jàngal mu ne ko xalam nga bëgg ku la ko jàngal mu ne ko waaw mu ne ko soo demee ba dugg ci dëkk bi am na benn kër goo xamante ne amul buntu soo duggee ci dëkk bi da ngay jàkkaarloog moom directement di nga gis benn meer bu nekk ci biir kër ga yor ak gën di dëbbu soo demee ci meer boobu nga nuyu ko nga waxtaan ak moom kooku ku mën a xalam la te ñi mën a xalam ñu bari moo leen jàngal xalam soo demee waxtaan ak moom nga wax ko sa soxla bu boobaa xam naa ne dina la jàngal xalam noonu jëfe yàlla daal di sant góor gi romb ko jàll bi mu demee ba dugg ci dëkk bi romb xale yi fo mu nuyu leen daal di jubali ci kër meer boobu bi mu demee ba dugg ci kër meer bi daal di nuyoo asalaamaaleykum maam booy na nga def meer bi daal di koy fay daal ne ko maa ngi ci jàmm bu baax a baax sama doom naka coona baa yaa ngi si jàmm mu ne ko maa ngi si jàmm bu baax ne ko maam yaa ngi daj coona de indi ma dëbbal la noonu mu daal ne ko ay sama doom jërëjëf yaa ngi ma fekk ma sonn bay waaj a noppalu noonu jëfe yàlla daal di jël kuur gi daal di dëbbal meer bi dëbbal ko ba pepp mi daal di mokk noonu tamit mu daal di ko koy layal tàggale pepp mi ak cox bi daal di koy defar ba mu jaar yoon ba mu set loolu mu ne ko maam booy pare naa sa liggéey bi defaral naa la ko yow sax sa dugub gi dafa rafet noonu maam ji daal ne ko jërëjëf doom waa doom yow mbokki fan mu ne ko man de maa ngi jóge dëkk buñ naan kàngaarloo foofu laa juddoo waaye sama yaay mu ngi sëy nduli mu ne ko jamono yi nag maa ngi jóge dëkk bi nga xamante ne moo toppanteeg seen dëkk bi di mbéex mu ne ko mbéex nga jóge ana buur baa mu ngi si jàmm mu ne ko buur kay mu ngi si jàmm bu baax ndax buur boobu siiwoon na noonu mu daan ne ko lan moo waraloon say tànk noonu mu ne ko maam booy man kat dama dégg ñu ne yow ku mën a xalam nga ma bëgg nga jàngal ma xalam ndax moo nekkoon sama méccum baay ndax sama baay moom la laan métier woo te doom bu ne tëbeenu baayam moo war a raq ndigam ma bëgg nga jàngal ma xalam su ko defee métier mi sama baay yoroon ma yor ko man cee sukkandiku ba yàlla may ma ci xéewal noonu mu daane ko xalam nga loon jàng si mu daane ko waaw yaay booy mu ne ko yow de dinaa sawar ci jàngal la xalam ndax gone gu yaru nga gone gu teey nga daan ne ko xam nga man la kan mu ne ko soo ma ko leeralee dama jël mu ne ko man maay sawta est-ce que xam nga sawta mu ne ko sawta xam naa ko mooy xalam gu neex gi nga xamante ne buur yi moom lañ leen di xalamal suñ leen di way moom lañ leen di xalamal xalam googu lañ tuddee sawta mu ne ko sawta moomu ñu tuddee xalam gi nag man mii maa tax ñuy wax sawta man mii maay sawta mu ne ko yow yaay sawta mu ne ko waaw mu ne ko maam sawta kon dinaa am mbégte loolu ci gis gi ma la gis ndax xam naa ne di nga ma jàngal xalam ba ma man ko comme ni ko sama baay manee woon mu ne ko soo àndee ak dal sax man ngaa romb sa baay ci xalam mu daane ko alhamdulillah mu ne ko waaye nag dund gu doy waar laay dund ndax fii nga ma fekk nii dëkkuma fi dama fiy ñëw suba gi dëbbu dellu sama kër man ci biir àll bi laa dëkk ci benn xur mu ne ko loolu lépp amul problème comme que di nga ma jàngal xalam rek jaral na ma ko noonu mu daane ko ni nga may gisee tamit man du ma nit maanaam sama genn wàll nit la sama genn wàll gi laneen la ndax man guddi su jotee benn bët laa yor ci sama jë sama kanam gi day maase du ma am nopp du ma am dara beneen nit laay doon su bëccëg jotee laay nekk nit ñëw ci dëkk bi ànd ak nit ñi mu ne ko bëgg naa nañ ànd suñ demee nga jàngal ma xalam comme que wax nga ma sa bopp dinaa ko mën a maîtriser. noonu tamit maire bi daan ne ko man duma lekk duma naan te toujours damay taal mën a te dinañ ko lekk dinañ ko naan mu ne ko amul problème man loo wax baax na waaye xalam gi nga wax ne man nga ma koo jàngal muy sawta gi man nag ma ko jàngal rek. maire bi dellu daal di koy waxaat ne te lépp loo gis ci sama kër googu ma lay yóbbu bu dara tax nga laaj ma ci dara yow lépp lu ma la defloo def ko lu ma la jëfloo jëf ko waaye bul laaj lu tax ma def ko
mu ne ko bu soobee yàlla ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. mu ne ko tamit am naa njaboot gu doy waar gu nekk ci sama kër. mu ne ko njaboot googu luñ doy waar comme que duñ ma rey rek te man dinaa mën a xalam yàlla baax na. mu ne ko déet rey gi moom ci yow lay dépendre ndax rey nañ fi benn yoon bu dul ñaari yoon sa morom yu mel na yow yoo xamante ne suñ toogee jàkkaarloo ak man baat yi la ñuy wax mais suñ demee dañuy def erreur bi nag mooy laaj man bul ma laaj dara lu tax loolu bul ma ko laaj. noonu jëfe yàlla daane ko d'accord naa ak yow ci lépp duma la laaj dara nañ ànd ñu dem ci sa kër googu lépp loo ma def loolu dinaa la ko defal saa buñ paree nga jàngal ma xalam. noonu maire bi daane ko yanul boolu cox bi ma jël boolu pepp mi teg ko ci kaw ngir ngelaw li bañ koo naawal nga yenu ko ñu dem ci sama kër googu. noonu la jëfe yàlla daal di yenoo pepp mi ak cox mi jiitlante ak maire bi ñu dox ci àll bi ci suba gi lu tolloog ay 10 heures waaye ñoo ngi àgg ci kër googu ak waxtu njolloor maanaam 2 heures 3 heures. bi nga xamante ne dem nañ ba àgg ab benn xeer bu mag maire bi daal di taxaw jàkkaarloo ak xeer bi. xeer boo xamante ne biir gi ab xur la soo ko gisee da ngay jàpp ne lii ab doj la rek wala ab montagne waaye doo xam ne sax lii am na bunt. maire bi jàkkaarloog doj bi di jat di ñaan ba bunt bi jékki-jékki daal di tijjeekul boppam. bi bunt bi tijjeekoo maire bi daal di dugg jëfe yàlla daal di dugg. maire bi tamit di jat ba bunt bi daal di tëjuwaat. ginnaaw bi maire bi ñaanaatee ba bunt bi tëjuwaat maire bi nekk ci biir xeer bi di dox jëfe yàlla tamit di dox nañ ci biir xeer bi lu tolloog 40 meetar doog di gis ay basang ak ay ndaa ak ay cin ak yenn ci ay xalam waaye tamit gis fa ay yax yu bari ay yaxi nit yu jale ak ay yax yoo xamante ne maanaam ay yaxu xarlaak yu mel noonu tamit jëfe yàlla bi mu ko gisee taxul mu laaj maire bi dara. noonu maire bi daal di koy yenni jëfe yàlla daal di taxaw maire bi daal ne ko mën ngaa toog ci basang gi. jëfe yàlla bi mu toogee maire boobu daal ne ko xanaa xiif nga de mu ne ko waaw xiif naa de. maire bi daal di jël benn yax boo xamante ne am na at ak genn wàll yax boo xamante ne commencé naa weex ba furi ba commencé sax di seey nànk-nànk. maire bi jox ko jëfe yàlla daal ne ko demal fee ci cin la nga taal nga def ndox ñuluk jël yax bi nga def ko ci te nga tëj cin li toggal ma yax boobu. noonu jëfe yàlla tamit jël yax bi def ni ko maire bi waxee donte yax bi yàgg na jëfe yàlla daal di dem taal jël cin li teg sotti ndoxam jël yax bi dugal ci biir cin li daal di tëj. noonu bi mu toogee ba commencé dégg ne li muy togg moo ngi bax noonu jëfe yàlla daal di tijji di xool ba xam dafa ñor waaye bi mu tijjee gis na ne cin li dafa fees dell ak ndawal maanaam yax boobu mu ci dugal dafa jur ndawal gu bari loolu sax. mu gis tamit ndox mi mu ñulugoon daal di nekk diw daal di defar ndawal gi daal di saaf ndawal googu ba ndawal gi commencé di ñor. noonu jëfe yàlla daal di koy tëjaat bi mu ko tëjaatee tuuti daal di xoolaat gis lépp ñor ba soo laalee ndawal gi mu topp la. bu daan ne ko maam Sawta li nga loon ma toggaloo de ñor na mu ne ko ñor na mu ne ko waaw mu ne ko yàkkal li nga ci mën a lekk loo xamante ne soo ko lekkee di nga suur nga toog ci basang gi nga daal di añ. noonu tamit la jëfe yàlla daal di jël li nga xamante ne su ko lekkee dina suur mu daal di beeru ci basang gi daal di añ bu suur. maire Sawta daal di jël ndox jox ko mu naan. ginnaaw bi mu naanee mu toog di waxtaan ak maire bi di ko yee ci àdduna di waxtaan ak moom ci àdduna di ko wax lu bari tamit ci rabu àll yi ndax maîtriser nañ ko. bi mu demee ba timis commencé jub mu ne ko fi mu toll nii nag luy jot sëkk jot na fi nga xamante ne sa ay morom ñu bari fi lañ essayé jot na sëkk. ne ko man damaa yor njaboot gu doy waar. noonu maire bi daa ne ko samay njaboot ay rabu àll lañ maanaam ay gaynde bukki segg till xaj jaan yu bari daal mu limal ko ne yu bari ci rabu àll yi nga xamante ne dañoo soxor loolu. maire bi lim ko ne loolu mooy ay njabootam te guddi gu jot dañu fanaan si ci xur woowu noonu. maire bi nag daan ne ko bukki moom a ci gën a la jël bukki moom ñëpp dinañ régler nekk ci jàmm waaye moom képp koo xamante ne ñëw na ci kër gi moom moo lay feeñal baray la ba tax na ñi doon jàng si xam-xam bii ngay jàng ñu bari
fi lañ faatoo ndax gis nga yax yee nga xamante ne ay yax la ay bopp nit la bukki moo leen feeñal bañ rey leen samay doom jëfandikoo leen noonu mu daal ne ko amul benn problème mu daal di jël benn ràbbu daal di ko koy jox ne ko yow ci ron lal bi ngay tëdd ñoom su ñëwee comme ay nit dañuy ñëw di tëdd ci kaw lal bi yépp bukki nag moom bokk na ci ñi njëkkante lal bi set guddi day saw waxtu boo xamante ne saw na ba sawam mi laal la jëlal ràbb gi nga cuuj ko nànk soo ko cuujee su mbir mi demee ba sonal ko xam naa ko bëggul lu koy déranger dina génn ànd ak i moroomam ñu dem seen yoon su boobaa yow di nga am jàmm ñoom tamit dinañ am jàmm noonu mu ne ko maam Sawta ni nga ko waxee noonu laa koy defee noonu jëfe yàlla ginnaaw bi mu déggee gaynde di xiiru bukki du yuuxu till du yuuxu xam ne jege si nañ léegi ñu dugg si maire bi ne ko gaawal nga dugg ci rondal gi jox ko ràbb bi jëfe yàlla daal tëdd ci rondal gi noonu la bukki dugg see ak gaynde noonu tamit ñoom ñëpp ñoo ngi xiif ba bëgg a dee ndax suur boobu rëbb bi doxul benn nit dong lañ jàppaatuñ keneen ba tax na daal ñoom biñ ko séddoo ba lekk ko taxul seen biir yi fees xam ne xiif lañ ñëwaale ca kër ga biñ ñëwee daal di romb seen yaay ji tamit daal di changé nekk beneen melokaan am benn bët ci jëb bi nekk beneen melokaan boo xamante ne guddi gi noonu lay mel noonu lañ rombee seen yaay ginnaaw bañ ñëwee ku nekk xiiru maire bi tamit ku nekk kàllaama gi mu war a waxee ak yow ci sax façon xiiru maire bi ku nekk waxtaan na ci ak moom ba noonu la ñenn ñi daal di tëddee ci suuf gaynde moom daal di ñëw daal di tëdd ci kaw lal bi mook bukki ak segg noonu biñ tëddee ba guddi gi xaw a démarré bañ commencé di nelawaale ak xiif noonu bukki daal di jékki-jékki daal di saw bi mu sawee saw mi daal di dal ci kanamu jëfe yàlla daal di yeewu daal di jël ràbb gi daal di koy cuuj nànk bukki daal di tëb daal di xiiroom yooyu nag lim ci wax nekkul ne daf koo wax réellement ci gémmiñ comme wolof da koo xiiru comme ci ñoom ni ñuy waxtaane ci seen biir ndax ku nekk yàlla bind na ci yow nan nga war a waxee li nga bokkal ci sa dund comme ñun doomu aadama yi ni ñuy waxtaanee noonu bukki daal di xiiru daal di wax ne fii moom dafa bëri ay matt looloo tax du ma fi sawar a fanaan looloo tax may bëgg di fanaan ci àll bi daal di tëddaat daal di xuntu kaas daal di tëddaat bi mu tëddaatee nes tuuti mu daal di sawaat jëfe yàlla daal di koy cuujaat noonu bukki daal ne bërit daal di wax ne lii moom du matt man xanaa daa am luñ may jam noonu mu commencé di xeeñcu bi muy xeeñcu tamit xeetu nit moo ngi koy xeeñ ci biir foofu nga xamante ne fa lañ nekk moom moomu di bukki xam na ne fii ñu nekk nit a ngi fi xeetu nit moo ngi koy xeeñ muy xeetu jëfe yàlla noonu mu yee gaynde yee segg daal leen xamal ne nit moo ngi ci biir néeg bi noonu ñoom ñëpp yëkkati seen bopp yi daal di yeewu ndax dañoo fanaanoo ak xiif maa ngi lay dellu di la fàttali ne nga aimé vidéo bi ndax lu bari da ngeen koy fàtte nga aimé ko bu baax a baax pour ma gën a mën a jàll ba ñëpp di ci jariñu fii la ñuy yam ak yéen épisode 4 bi di leen jox dig daje épisode 5 ci lu yàggatul dara ay bis yi di ñëw insha allahu rabbi jërë ngeen jëf. dalal ak jàmm ci suñ maison production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube suñ production sunu mbégte